Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop Serigne Daara. commercial Khelcom Matin 70 494 73 37 33 895 16 65. asalaamualeykum wa rahmatullah waa Khelcom soppey Cheikh Salih Mbacké ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkkeen bu baax a baax di fas yéene ñëwaat yéen ci téere bi ñuy ànd ak yéen muy axiru zaman waaye tamit ñu ci ànd ak Khelcom Matin TV wala Khelcom matin.com tey ñuy commencé ci duumu mu wax ne duumu sax leen ala qawaid al islaami ci ponk lislaam nitum ngeen am salaamatan ak mucc ladal xiyaami fa bis pénc sëriñ dafa wax ne ni ngeen sax ci ponk lislaam ne loolu da su ngeen ko defee dangeen am jàmm ëllëg yamal xiyaam dangeen am jàmm su ngeen saxee ci ponk lislaam daal ëllëg yamal xiyaam dangeen am jàmm maanaam muy bis pénc daal dangeen am jàmm dangeen mucc mu wax ne awaluwa ba ci njëkk at tawxiidu mooy wéetal yàlla wa salaat ak julli wal xajju ak xaj ak aj màkka wa siyaam ak koor wa zakat ak azaka waaw mu waxaat ne loolu nag bi ci njëkk mooy tawxiid maanaam nan la ñuy wéetale yàlla kon ponk lislaam bi njëkk mooy tawxiid nit ki nan lay def maanaam ba ak gëm yàlla mën a wér loolu nag am na téere yu koy jàngale moo waxaat ne bi topp mooy julli maanaam nit ki nan lay def ba xam na ni nan lañuy jullee mu xam nan la leen jàppe njàpp mi lan moo ci farata lan moo ci sunna loolu am na téere yu koy jàngale waaye xaj màkka bu ñëwee nga gëstu ko bu baax a baax gëstu ko ki mën a xaj ci alalam te dooleem ak yu mel noonu nga gëstu ko bu baax a baax ak lu mel ne koor jamono yu koor su ñëwee nga xam koor mi lan ma yàpp atteem maanaam luy atteem man ndax koor war na ma wala wëruma nga gëstu ko bu baax a baax loolu tax mu ne waa ak azaka koo xam ne am nga alal joo xam ne asaka war na te rek nga génn asaka yii yëpp am na téere yoo xam ne dañ koy jàngale waaye fi mu daanaka dañ koy junj noonu rek bàyyi loolu tax mu ne duuma sax leen ala qawaidil islaami ci ponk lislaam niltum ngeen am salaamatan ak mucc lalal qiyaami fa bis penc mu ne awloo yooyu nag awloo ba ci njëkk a tawxiid mooy wéetal yàlla nan ngay def ba mën a wéetal yàlla loolu nag am na téere yu ko jàngale wa salaata ak julli wal xajju ak aj màkka wa siyaamu ak koor wa zakat ak azaka mais laa tanzuru bu leen xool ilaa uyubi naas jëm ci sikki nit ñi dan ngir naka moom loolu kat alaamatul iflaasi mandargam sisir la mu ne ni ngeen moytu bu baax a baax nekk di xool di jëm ci ayibi jàmbur yi maanaam di xool ci sikkus jàmbur maanaam dañuy wax ba am sab kilo bàyyi ko fa di wax ci libre jàmbur mu ne loolu daal na ngeen feexe ba mu leen dal ndax nit ku ne rek am na sikk kon dangay feexe ba toppatoo sikk jëm ko saafara waaye sikkus jàmbur na nga bàyyi ko bu baax a baax mais loolu sax dafa bokk ci màndargam sisiir maanaam koo xam ne ab dafa daal dafa bokk ci màndargam ko dafe
sisir na am na nu mu ko jàngale woon ca aljawharu nafis mooy ki nga xam ne añ na màkk nem gën a rafete julli na woor na def na lépp lu baax daal waaye dafa ameel ay àq nit ñi kooku nag ñu koy sisir maanaam nga xam ne bi mu fayee àq jàmbur yi ba pare maanaam moom di seetul dara ci lu baax léegi ñam yoroon ay àq ñoom nag ñuy wëlbatiku di ko sëf seeni bàkkaar ak seeni ñaatu nga xam ne day mujj dis gan maanaam mooy ko perte rek loolu nag mandarga mu ne mandargam sisir la sisir maanaam mandargam sisir kon nañ ko waxtaanee ko bu baax a baax ñu ko àndaat day moytu di sikkal di wax sikki jàmbur fàtte ay sikkam bi kenn ko ne rek yemoon ci sikkam jéem koo saafara kon soo boobaa lépp day tege ci yoon waaye yor sëb culo bàyyi ko fa di wax ci léebaru jàmbur loolu nekkul lu war loo tax mu ne laa tanzuru bu leen xool ilaa uyubi naasi jëm ci sikki nit ñi li annahu ngir naka moom loolu kat alaamatul iflaasi mandargam sisir la mais naqu fóot leen siyaabakum seeni yére anil adnaasi walis ter ya mooy tilim rek li annahu ngir naka moom loolu kat min fi'atil ak yaasi bokk na ci jëfiinu way ñaw ya sëriñ bi dafa waxaat ne ni ngeen nekk nit ñoo xam ne da ngeen di fóot seeni yére maanaam da ngeen di fóot seeni yére bu tilimee ndax yére bu tilim moom fóot rek moo ca war waaye sol yére yu tilim moom baaxul ndax lislaam dafa bëgg set ndax an nadaafatu min al iman set dafa bokk ci gëm yàlla waaye salte moom daa bokk ci yëfi saytaan ak yu mel noonu moo tax mu ne seen yére daal bu tilimee ne ngeen ko fóot ba mu set bu ngeen ko mënee paase ngeen paase ko ba mu rafet mu ne loolu ka dafa bokk ci jëfiinu gaa yi baax ya maanaam nit ñu muus ña waaye ñaw ña mais loolu dafa bokk ci jëfiinu gaa yi baax ya kon nañ ci bàyyi xel bu baax loolu tax mu ne naqu fóot leen siyaabakum seeni yére an adnaasi walis ter ya mooy tilim rek leannu ngir naka moom loolu kat min fi'latil ak yaasi bokk na ci jëfiinu way ñaw ya mooy gaayu yaw ya ñu muus ña mu ne duumoo sax leen ayaa qawmi yéen samaw nit te lan ngeen di sax xala tahara ca laab ga warjisa sobe sa fa'juru tongu leen ko muy gàddaay leen ko rek wala daw leen ko maxal xawdaara ànd ak salte sa mu ne yéen sabam nit ni ngeen sax ci laab ndax laab kat lu am solo la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ëllëg yamal xiyam sama xeet ni ma leen xàmme mooy seen xar kanam day leer naññi ngir njàpp mi nga xam ne dañ ko saxaloon kon nag may waxaat ne dañuy taxoon njàpp bu baax a baax rawatina ku dem bay tëdd rek na nga jàpp fanaanoo lu am solo lay doon ci jullit bi kon loo tax mu ne yéen sama nit kat na ngeen taxoon njàpp wala wax mu ne yéen sama nit na ngeen saxte laab tamaytu salte kat na ngeen ko gàddaay lu ngeen man ndax salte moom ni ma ko waxee woon léegi rek an nadaafatu min al iman set dafa bokk ci gëm yàlla waaye salte moom ak yu mel noonu ci yëfi saytaane la bokk ndax saytaane sax moom dafa bëgg xeeti sobe ak salte moo tax kuy taqoo laab rek saytaane dafa lay daw waaye ku salte rek ku salte saytaane dafa lay yomba dugg pour saytaane yabla lu yomb lay doon moo tax mu ne duumu sax leen ayaa qawmi yéen sama nit xala tahara ca laab ga warjisa sobe sa fa'juru tongu leen ko maxal
xawdaara ànd ak salte sa ne kon darsu bi foofu la yem daa mel dama doon bëgg a jàll de kon xam naa foofu la yem ñu bàyyi ci xel bu baax a baax rek ñu bàyyi ci xel bu baax kon xam naa man ñoo teg fa suñu baaraam ba beneen jóbbal incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.